ak siru yu saqti yi ak maaruuf ak tarqiya ak abo yu seyru al bustaaniya ak ñu nekk ci risaatul xusayya ak inleetul awliyaa yi ñëpp mu dajale seen téere ak seeni mbir ak seeni téere yëpp mu dajale ko daal di yéeg nag jox ko yite ju kawe dund ko dund gu wér gu ànd ci yéene gu sell loolu nag yóbbu ko ci yite ju kawe loolu nag yóbbu ko mu dund ko lépp loo xam ne manqué na ko ci lu mu doon xool mu mottalikoo ko ci téere yooyu téere yi daal la jël dund ko dund gu kawe ne ko seeni borom dundee woon ñi nga xam ne ñoom ñoo bind téere yi loolu nag yóbbu na sëriñ bi ci mu jege yàlla sori mbindeef yi jublu suñu borom képp gu raxul dara loolu nag yóbbu na ko mu dugg ci àll bi di wër di def ay xalawaat dëkkee woor di jaamu yàlla sori àdduna jege suñu borom lool goo xam ne raxul dara gu set wicc ànd ak yéene ju sell ju kawe di fanaanee taxaw di naafila fu mu toll di sikkar dëkkee jàng alxuraan benn yitte képp di yitteem muy am ngërëmal yàlla ak ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gëlëm ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu toll di julli ci moom ak di ko tagg xëcc gu tar googu mu xëcc ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba amu ci morom moo tax sunu borom tànnal ko boppam tànnal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la sëriñ bi wéyee ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la njëkk ci lam daan liggéey mooy taxawal sunna ginnaaw bu farata yi jàllee taxawal sunna ci njëlbeen ga ba ca mujj ga muy taxawal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetu jaamu yàlla yépp mu ciy taxawal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci dundal li nga xam ne mooy sunna ci xeetu jaamu yàlla yépp di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tudd ay martabaam ay manaaxibam di ko tagg di julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi mës ta génn cadre tawxid bu set wécci ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos koo génn comme ni mu waxee ne dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li sammadi ñaar yooyu rek diggante yàlla ak yonent bi génnul diggante yooyu mu waxaat ba tey ne diiniya tawxidun ilahi nnaasi bi sunnatin maahi munal unnaasi mu ne sama diina mooy tawxid ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam yëpp mu séddale ko ci ñaari xaaj at mi yëpp mu séddale ko ci ñaari xaaj mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta maatisaay noonu la daan dundee moom sëriñ bi murit yi mu daan yar itam ci noonu la leen daan yaree yàlla nag def barke ci yaram boobu mu daan yar ba mbooloo mu takku ci ay doomu aadama jëriñu ci moom ñu njëkk a génn ci daaraam ñi nga xam ne ñoom la njëkk a yeewi ci ñi daan jàngee ci moom fu ñu dem nekk ay rotukaay nit ñi di jëriñ ci ñoom ñi nga xam ne yeeweeku nañ jugee ci daaraam fu ñu dem rek nañuy doxalee ñooy gën a woyof nit ñi gën leen a suufeel àdduna gën leen a jub gën leen a màndu gën leen tegu ci siraatul mustaqim gën leen a am ak dogu ci yoonu yàlla gën leen a am ak dëggu ak màndu ak nekkin mu rafet gën leen a sawar gën leen a jub ba tax na képp ku musaan a génne ci daaraam foo nekk rek kenn du am sikk sàkkat ci ne li mu nekk moo gën li nga nekk tax na nag ñëpp xemme moon dem ci daara sëriñ bi noonu nag la mag yi njëkk a yeeweeku noonu lañ daan doxee ñoom itam ku nekk na nga tànqee woon ca sëriñ ba rek noonu nga doon doxee ñu daan jàngale alxuraan ba ñu yeeweekoo dañoo dem sampi daara di njàngale bu set am ci cër bu rëy ñu daan jàngale xam-xam itam noonu ñu ubbi seeni daara di jàngale xam-xam am ci cër bu rëy ñi daan tarbiya itam di defar jikko yi fa ñu dem ubbi daara mbooloo mu bari di andi seen njaboot ñuy yare ñoom itam am ci cër bu rëy ba ginnaaw bi nit ñëpp am xammeem ci xam sëriñ bi ak bëgg ñëw ci daaraam ngir mu defar leen ni mu defaree mag ñooñu nga xam ne yàlla kese gu raxul dara moom lañ gis ci noonu nag la mbooloo mu takku di bàbbeekoo di bàyyeekoo fu nekk di fàq di ñëw ci sëriñ bi noonu nag la nit ñi di walwalee jëm ci sëriñ bi nekk mbooloo mu takku waaye yàlla natt ko mbooloo mu nekk rek ña cay kilifa ñooy ñëw ci moom giir gu nekk bu dee ci wàllu xam-xam kilifa yi nga xam ne ñu nankoon xam-xam bi ñoo daan rocceeku di ñëw ci moom di nekk taalibeem di jébbalu ci moom bu dee ci wàllu xeet yi buur yi ñoo daan ñëw ci moom bu dee ci wàllu aada ci sëriñ si kilifa yi nga xam ne ñoo nankoon wàllu diine ji ñenn ci ñoom ñooy bàppeeku di ñëw ci sëriñ bi bu fekkente ne nag mbooloo yëpp ak xeet yëpp ak giir yëpp ak métier yëpp ña cay kilifa ñooy ñëw ci sëriñ bi nitu ordinaire yi daan topp sëriñ ginnaaw moom taxul ñuy wax noonu nag la àdduna yëpp bàbbeekoo di ñëw ci sëriñ bi ngir jariñu ci moom noonu nag la mbooloo yëpp daan bàqeekoo def ay groupe di ñëw ci sëriñ bi mbooloo bu nekk rek
takkaloo def benn groupe bu ñu ñëwee ba dem ñeneen ñëwaat dem ñii ñëw ngir ziyaara si ñii ñëw ngir saafuwante ak sëriñ bi ngir barkeelu ci moom ñii nag ñëw ngir jébbalu jox ko seen bopp mën a tarbiyu mën a defaru comme ni mu defaree mag ñi nga xam ne ñoo njëkk a génn ci daaraam. noonu nag la sëriñ bi wéyee waaye mbooloo mi képp koo xam ne ñëw nga ci sëriñ bi bay dem doo bëgg dem sa xel du nekk ci wàññeeku ndax li ngay jot a gis ci sëriñ bi ni mu taxawee ci buntub yàlla ak itam noonu ngay jëlee ci lenn ci ay tomb xekma yi mu daan tomb nga xam ne boo ñëwee jotaay bu lu mu gàtt-gàtt di nga fa dégg benn baat ci sëriñ bi wala ñaari baat yoo xam ne daf lay marqué topp la lool ba foo jëm rek day na ci sa xel ak ci sa xol dalay defar te baat yu gàtt la daan doon yoo xam ne ci wolof la ko daan wax mooy ay tomb xekma yoo xam ne daf ko daan tomb. wax nañ ne benn bis daf doon tomb xekma di waxtaan ci ay tomb yu gàtt ngir jëriñ nit ñi am benn waay bu taxawoon ci moom bi mu dégloo sëriñ bi mu wax ba noppi dafa jël fasu naaru góor bi mu waroon jox ko sëriñ bay jaxate ne ko joxal ma sëriñ bi fas bii ne ko maa ko jox ci wax ju am solo ji muy wax ci sunu borom bi mu ko joxee sëriñ bi ne ko ne ñëw ma jox ko lu gën fas yi mu ma jox bu waa ji ñëwee sëriñ bi tomb ñetti tomb ne ko tomb bu njëkk bi mooy li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def tomb bu njëkk bi mooy li mat a def mooy jaamu yàlla ndax moo lay may aljana di la musal ci safara li matul a def mooy am fo ndax du la may dara te du la jëriñ dara mu ne ko li ëpp a def nag te bi mu ko waxee dafa dindi tomb bi sànni ko mooy ak mooy yàlla mu ne ko ndax daf lay xañ aljana di la dugal biir safara xeetu tomb yooyu ak xeetu wax yu gàtt yooyu la daan wax mu nekk téere loo xam ne mënoon nañ ko dëxal ci téere bu yaatu nit ñi di ci kurkuri waaye moom benn tomb la koy defal mu dugg ci sa biir xol ak sa biir xel jariñ la ndax ci kim koy wax ki koy wax la muy wax moo dëggu ci yaramam mooy daw ci biir deretam mooy daw ci biir yaramam ba tax na su la ko waxee day dugg sa biir xol ba fees sa biir xol ak sa biir xel noonu la sëñ bi daan yaree ci diir bu gàtt daan defar ay nit ci diir bu gàtt ba tax na defar na ay junne nit ci jamono boobu nga xam ne ci la nekkoon doon tab yi nit ñi xamoon ci moom ci ay jikko yu rafet ak tabe gi nekkoon ci moom ndax tabe gi mu tabe woon moom yàllaa ko ci dimbale woon ndax yàlla moo xëccu àdduna teg ko ci loxoom noonu la ko suñu borom dimbale woon ci ak tab te lépp lu mu am daf koy joxewaat du ko téye ci loxoom te kenn waral ko ku dul jëmmi suñu borom rek moo daan tax mu daan joxe yu rëy yooyu ba tax na dañoo yéemu woon lool ci ak tabam ci ndawam ba ci magam ba jamono yi muy tarbiya bu nit musaa na ñëw ci moom am soxla lépp loo fi fekk yaa ko moom noonu la sëriñ bi meloon ci ak tab te loolu misaal bi day na jeexital ci njaboot gi mu fi bàyyi foo dem yaa ngi gis nit ñi di rang ñii di andi ñii di jël si te yàlla rek tax benn intérêt du ci rax daray ngisal du ci rax noonu nag la sëriñ bi wéyewu woon ci jikko yu rafet boole ko toroxlu goo xam ne nag gu jéggi dayo la toroxlu gu rëy ba saa boo ko fekk ci suuf nga koy fekk mu toog du toog mukk ci kaw lal yi mu daan tëdd itam daf daan jël alxuraan teg ko ci kaw lal bi ba mu fees ak téere yi mu daan bind nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom di tëdd ci suuf di teg lal yi téere yi ci kaw lal yi mosut a toog ci kaw la muy am daraja ci jaahir la àdduna yëpp di bàbbeeku di ñëw ci moom noonu la woyofee woon ba ku ko gis sax danga naan ndax ki may dégg kii la jikko yu rafet yooyu ak melokaan yu yéeme yooyu ak modèle bu raar boobu nga xam ne sëñ bi nekkoon na ko modèle bu raar boo xam ne benn modèle la woon ci àdduna ci jamono boobu ci réew mi fii di Sénégal taxoon na mu doon waxtaanukaay guddi yi doon waxtaanukaay garam place yi doon waxtaanukaay sëriñ si ak buur yi ñëpp say dak ci moom lañ lay waxtaan ñëpp intéressé wu ci sëñ bi gouvernement bi nag commencé di gëstu ay mbiram ndax lañ gis ci moom jaaxal na leen lool noonu gouverneur yi ak ña fa nekkaloon ndaw yi réew yi ñëpp di gëstu mbirum sëriñ bi ñii buñ tëddee ci guddi ci kaw lal yi moom la ñu waxtaanee ñii buñ toggee ci garam place yi sëriñ bi la ñu waxtaanee. noonu nag gouvernement bi ak nguur gi saa bu ñu dajalee ci seen bërëb yi ak seen assemblée yi di gëstu mbirum sëriñ bi ba xam lan moo ko tax a jóg ak fan la jëm waaye moom sëriñ bi radiyallahu anhu mos sa dañ ca na meloon rek di wéet di toroxlu ngir jëmmi yàlla amul benn yitte bu dul am ngërëmal yàlla fu mu toll di wéetal suñu boroom ak jox ko yitteem yépp lu ko àdduna di jublu moom mu wan àdduna ginnaaw te jublu yàlla ak am yéene ngir defar nit ñi ba ñu mel ni moom. ci biir loolu nag
kenn ci nitu diine yi doo ko mën a bañ kenn ku màndu wala nga am xam-xam doo ko mën a critiquer kenn ci nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy féetane wàllu diina doo mën a contre sëriñ bi ndax li tax mooy yàlla ju set wicc lay dox amul lenn luñ ko mën a critiquer tax na it boobu nit ñi ñetti xaaj lañ ñii dem di jébbalu ci moom ak ñi am xemmemteef ngir dem ca moom ak ñi nga xam ne demuñ ci sëñ bi itam waaye rafetlu nañ la mu nekk boobu ñetti xaaj yi rek ñoo fi nekk yàlla nattoo ko buuru kajoor yi ak bawol yi lu ëpp ci ñoom di ñëw di jébbalu ci moom lu ëpp ci buur yi ak doomu sëriñ si ak ñenn ci sëriñ si di ñëw di jébbalu ci moom di nekk taalibeem moom daal mel ni sunu borom dafa sosee ay mbiram ay kilifa ngir yëpp ña cay kilifa métier yëpp ña cay kilifa ñooy ñëw ci moom di jébbalu loolu nag nekkoon lu yéeme woon ci jamono boobu taxoon na itam mbooloo mi di babbeeku fu nekk di ñëw di jébbalu ci moom tàmbalee ko ca njëlbeen ga ba ca mujj ja ña cay kilifa rek di ñëw ci moom te ñooñu buy ñëw it ñeneen topp ci mbooloo moom waxaale wuñ ko ñëpp dañuy ñëw jébbalu ci sëriñ bi waaye loolu yëpp yëngalu ko amul benn jeexital bu mu def ci moom jamono bu nekk day gën a toroxlu di gën a jublu yàlla di leen gën a wan ginnaaw di am xemmemteef ci defar nit ñi defar seeni jikko ak seeni ruu ginnaaw bu réew mi yàqu gu daj képp bi fi sëriñ bi ñëw yàqu gu feer la fekkoon ci réew mi ci puukarante wu askan ci xëccoo àdduna ak ci nguur ak ci am po loolu nag taxoon na sëriñ bi amoon jeex tàkk ci defar jikko yi waaye amoon mébét gu kawe ngir am ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw doxinam loolu nag taxoon na gouvernement bi nag di fuglu sëriñ bi di gëstu ay mbiram di ko bàyyi xel ñi àndoon ak moom mooy ay taalibe doxin bu sell boobu sëñ bi daan doxee yéemoon na ñëpp ñuy borom xam-xam jaaxaloon na ñi nga xam ne ñooy nguur gi fi nekkoon waaye ñu bari ci borom xam-xam itam doon nañ seddu ci sëriñ bi ak wilaaya taxoon na itam jamono yooyu sëriñ bi nekkoon ki ñu doon a bàyyi xel ci réew mi ci nitu àdduna yi ak nit ñi nga xam ne nitu diina lañ noonu nag borom xam-xam yi nga xam ne boroomi xam-xamu diina lañ waaye àdduna moo leen ñor nga xam ne jàng nañ ba am xam-xam ci wàllu diina di atte di def yëpp waaye nag soobuwuñ ci yoonu yàlla xam-xam bi ñu am dañ ciy dund ngir am ci mbooloo am ci daraja am ci lu ñu mën a suturloo ñooñu nag sëriñ bi daf leen di déranger dañoo commencé di won sëñ bi ginnaaw benn par benn ñooñu nag commencé di doxal ak mbañeel seen diggante ak sëriñ bi li waral loolu mooy sëriñ bi doxinu sell bi muy doxee ak wan ginnaaw gi mu wan ginnaaw àdduna ak xam-xam bu bëri bu ko suñu borom defaloon day feeñal awray ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi nga xam ne àdduna rek lañ jublu dafay soppi seen programme donte ne sëriñ bi jubluwu ci loolu donte ne sax jaxasoowul ak ñoom xamul leen sax waaye fa ñu nekk di dégg mbirum sëñ bi ña leen jege ci ay buur dañu commencé di leen xool beneen bët ndax xam nañ ne kat dëgg mooy commencé feeñ caaxaan mooy commencé suux tax na borom xam-xam yi nga xam ne àdduna képp moo leen ñor am po rek moo leen ñor ak daraja te ñu am xam-xamu diina mbirum sëñ bi dafay feeñal seeni awra dafa commencé seen sutura di xaweeku ci doxin bi sëñ bi di doxee tax na nag ñu feeñal ak nooneel bu takku seen diggante ak sëriñ bi ak mbañeel loolu nag benn résultat la génne diggante sëñ bi ak borom xam-xam yi nga xam ne mooy borom xam-xam yi nitu àdduna yi ndax sëriñ bi doxin bi muy doxee ak nitu àdduna yi day feeñal seen awra bañ gum bañ seen alal wan gum leen wan ginnaaw ak ñàkk gu mu ñàkk mu daaraan teg ñoom loolu tax na nitu àdduna yi itam dañuy xam bu baax ne kii mooy borom xam-xam ñeneen duñ ay borom xam-xam àdduna rek mën a ñor tax na borom xam-xam yooyu wan sëñ bi ginnaaw noonoo ko waaye nitu àdduna itam commencé bañ sëriñ bi ngir wan gu leen sëriñ bi wan ginnaaw ak suufeel gu mu leen suufeel ndax ñoom xamuñ woon loolu miinuñ woon loolu tàmmuñ woon loolu ñi fi nekkoon ci ay borom xam-xam lañ leen joxoon gëdd jox leen yitte te jaxasoog ñoom sëriñ bi nag doxeewul woon noonu ndax moom ku muy xool yàlla lay xool ci yow mënta jëflanteeg yow ngir yàlla da lay fexe defar ngir yàlla su la mënta defar nag day fexe bañ a jaxasoog yow ndax bokku leen programme noonu la murit yi tamit daan woyofalee borom xam-xam yi nitu àdduna yi kenn feesul seen bët ku dul sëriñ bi taxoon na itam ñi nga xam ne ñooy borom xam-xamu nitu àdduna yi bañoon sëriñ bi lool waaye bañoon murit yi lool ndax daraja la ñuy sàkk fu ñu toll bëgg ku leen jox cër ku leen respecté te loolu mënul woon am jamono boobu seen diggante ak murit yi donte ne boobu murit yi dañoo bëri woon lool daj ci réew mi kàpp nekkoon mbooloo mu tasaaroo woon ku defaru rek dem di defare borom xam-xam yi nitu àdduna yi xatoon lool jamono boobu ndax àdduna rek a leen ñor
waaye nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon borom xam-xam yu sellal te dëggal dañoo bëggoon sëriñ bi am cofeel ci moom lool bu noppi safoo ko nangu ay mbiram